alhamdulillah mbokki jullit yi mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngir yokk ci liñ doon waxtaanee démb di leeral lan mooy nattu ak li nit ñi di tuddee nattu te doonu ko, muy ràññatle gu am solo ba jullit bi mën a xam xeetu nattu gu ne lan moo ci taxawaayam. nattu gi koy yëkkati di kawel ay darajaam fa yàlla, loolu mu war cee sant ak lu mu métti métti, waaye nattu gi ci topp di sippi ay bàkkaaram mu war koo muñ, du tee mu war a sant bu amee tawfiq. ñetteel bi it nattu gi doon ab yar jàjji gu bàyyee ko ci borom bi ñëw ci jaam bi, mu war a tuub, du tee it mu war a muñ lu métti métti waaye war a sant bu amee tawfiq. la ca des nag muy loo xam ne ay bàkkaar la yoo xam ne nit kaa koy def, ay njuumte la doomu aadama di ko def. njuumte yi léeg-léeg nit ki day tooñ boroomam, yoonu keneen nekku ci. léeg-léeg mu tooñ moroomu jaamam, lu ci ne ak nam koy tuubee waxoon nañ ko. waaye ñu bàyyi xelit ne jullit bi def njuumte, moo xam boroomam la tooñ walla moroomam la tooñ, yow jullit sa taxawaay du saboote ko, du reetaan ko, du kontaan ci ay njuumteem ak di ko siiwale ka saboote. ndax léeg-léeg nit def bàkkaar ak lu bàkkaar rëy rëy, tuub ko tuub gu sell, yàlla ci mbaaxam jéggal na ko, topp ko dara. keneen ñàkk tawfiix di wax ca bàkkaar ba di ca jëlee yeneen bàkkaar moom. waa ji lam def tuubal na ko boroomam tuub gu set, boroomam jéggal na ko, yow nga topp ci di yenu ay bàkkaar di yenu rek. loolu lu mat a wattu la. Sénégal nag ñun dañoo safaanoo ak borom bi subhanahu wa taala ni muy jëflanteeg ay jaamam. jaam bi xàmmee di mooy yàlla téeméeri at, bés bu tuubee tuub gu sell, yàlla da koy jéggal mooy yàlla lu mu bari bari, lu mu rëy rëy, lu mu ñaaw ñaaw, toppatu ko dara, nangul ko ak tuubam. nun nag safaan bi la ñuy def. nit ki day nekk ci ak njub, nekk ci ak mbaax ak ragal yàlla ak a góorgóorlu, mën nañ ko ci xam fukki at, ñaar fukki at, fanweeri at, téeméeri at, bés ñu xamal ko benn ñaawteef, fàtte nañ mboolem lu baax lu mu defoon, toppee ko rek di ko xoolee bëti ñaawteef wi. bu continuer di def lu baax sax ñu ne moo fi waxoon nangam wala moo fi defoon nangam ci xeeti ñaawteef yi. loolu nag lu doy waar la. rawat na li ñu wax léegi, mën naa am jaam bi ak jëfam lu mu bon bon, tuub na ko, jéggalu na ko yàlla boroomam, yàlla jéggal ko. yow nga bëgg caa topp di yenu bàkkaar jëm ak moom fu kenn xamul, loolu dara jarut ko. bàkkaar boo deful fekkewoo ak lu mu rëy rëy, bul sàggan ba di ca am ab cër, bul ca nangoo yenu dara. waaye bul dimbali it seytaane ci sa mbokk jullit. bokk na si dimbale seytaane nit wàcc yoon def wala mu wax lu bon, doonte ci nëbbu la, ci dogalub yàlla, ci xarañu yàlla, mbir ma wuññeeku ba nga xamee ci làmmiñam ne kii wax na wax ju rëy, jëf na jëf ju rëy, ju ñaaw, ju jéggi dayoo ci mbon, nga di ko faraka wutal aw lay ak mel ni ku koy soññi, mel ni kuy woyofal la mu def. lii boo ko defee yaa ngi dimbale seytaane, te li jaadu woon mooy nga dimbale sa mbokk jullit ci kaw seytaane. noo koy dimbalee? laabire ko, tuubloo ko, yedd ko ba insha allahu dootu ko def. ku mel ni moom doon def lu ni melit, bàyyi ko. lii mooy dëgg, lii mooy lislaam. alquran nee na wala taawanu ala lismi wal udwan wa taawanu ala albirri wa taqwa. borom bi nee na wa taawanu ala albirri wa taqwa. dee leen dimbalante ci ak mbaax, dee leen dimbalante ci ak njub, ci topp yàlla, ci ragal yàlla. dee leen soññante ci lu baax, ci dëggu.
waaye wala taawanu ala lismi wal udwaan bu leen dimbalante ci bàkkaar. kenn du fekk ku mooy boroomam nga di ko woyofalal jëfam jooju. kenn du fekk dëgg gu leer nga bëgg caa tegu tànk. kenn du fekk ñaawteef wu dal ci kaw aw nit woo xam ne boo ko nattoon ci sa bopp nit dugg ci sa biiru njaboot ak nu mu ca mën a duggee lu ko ca mën a dugal. séq ak sa soxna yenn jokkalante yi bu doon yow ban taxawaay ngay am. kon bu leen dimbalante ci bàkkaar bu leen dimbalante ci tooñ bu leen dimbalante ci jalgateeg mooy yàlla. loolu du lislaam du jikko ju rafet. waaye nañu xam ne it diine du lu woyof. diine mooy làmp bi la borom bi taalal mu war a leeral sa àdduna war a leeral sa ëllëg. mooy buumug texe gi la yàlla jox nga war cee jàpp texe tey texe ëllëg. kon diine di lu ñuy foye te mel na ni ñu baree bari pare nañ pour seen diine jox ko nit topp ci gannaawam koo xam ne day fo ak seen waa kër di séq ak ñoom yu jéggi dayo am na ñoo xam ne li ñuy waxee bu dee lu dëggula ci ñoom pare nañ pour def kilifa topp ci gannaaw kuy fooyee seen soxna ku leen di wuutu ci seenu njaboot wal iyaadu billah. mbokk yi lii du dara seytaane rekk la. nañu ràññee waaye nañuy laabirante di dénkante ak dëgg bañ a ànd ci ak naxante ak gente. ndey jàpp naa ne way jiitu yu baax yi fi nekkoon ànduñu woon ànd bu mel ni bii ñuy bëgg a ànd ñun. teg suñu tànk ci dëgg ak di yedd nit ci loo xam ne yedd ya balaa muy dal ci kenn yow aji yedd ji lay njëkk dal. ndax boo ne diw li nga def lu ñaaw la lu bon la lu tax nga wuññi awray diw xanaa jàngoo man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. waaw diw mi ngay yedd moom it ab jullit la bu def lu ñaaw rek bu dee li ngay wax dëgg la lu tee nga suturaal ko yow tamit. am xaraam na ci moom mu wuññi sutura waaye yow dagan na ci yow nga wuññi suturaam. nañu bàyyi caaxaan yi te ànd ci njub ànd ci ragal yàlla. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.